Mama Khadija Bay Masajono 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 Mama Khadija Bay Masajono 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 You sorry Naaj bu tàng bi yaa ngi yëngu sa njaay di yaakaar sa borom You sorry Naaj bu tàng bi yaa ngi yëngu sa njaay jubal sa palaas ba You sorry Naaj bu tàng bi yaa ngi wuloo yónnee ma tijjiite You sorry Naaj bu tàng bi yaa ngi yëngu sa njaay di yaakaar sa borom You sorry Naaj bu tàng bi yaa ngi yëngu sa njaay jubal sa palaas ba You sorry Naaj bu tàng bi yaa ngi wuloo yónnee ma tijjiite Mam li wóoroon na si man soo ñëwee ma ne baas ma Mam li wóoroon na si man soo ñëwee ma ne baas ma Bilay masa jono si yëgg nga yaa sa njabootoy yow daal masa jono si yëgg nga yaa sa njabootoy ni bay woleen fate woleen ñaa ngi wutalu leen teraloy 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 ni bay woleen fate woleen ñaa ngi wutalu leen sagaloy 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 Masajono yow de waaw Khadija Bay Masajono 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 mbokk xarit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo alxames di jot ci waxtu wi ci seen rajo bii di sunu kër FM la première radio africaine de Los Angeles di leen jaajëfal bu baax ci topp bi ngeen di topp seen chronique bi di waxtaane sunu réew ki ngeen di dégg kàddoom di Seydina Omar Ba ñu ngi nuyu bépp sénégalais ak fu mën a nekk ci àdduna bi ci Sénégal ak ci bitim réew di ñaan yàlla la muy wut yàlla jël ko teg ko ci loxoom
bu dee lu baax yal na yàlla yokk sutura si yokk xéewal yi yal na yàlla musal ñu ci lépp luy ndog maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ak itam ci retour yi ngeen ñuy defal ngir ñuy gën di jubanti ak di gën di xóotal léeg-léeg ci yenn sujet yi ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di leen gërëm suñ chronique gu tey nag dañ ko jëmale mbokk yi ci ñetti mbir bu njëkk bi mooy coowul mandat li fi jundu fan yi te xamuñu fu mu soqi ko ak lu ko waral mu mel ni Sénégal am na leneen lu ko yitteel lu dul loolu waaye ñu gis ni fan yi yépp ñu ngi ci coowul ñetteelu mandat te premier mandat bi sax jeexagul loolu lu nu jaaxal la dinañ ci ñëw bi ci topp mooy ki nga xam ni mooy monsieur Furtado Pereira nga xam ni mooy ki am raaya bu rëy boobu nga xam ni en matière de cytologie ci maanaam l'étude des cellules ñi ko am ñu ngi toll ci ñeent fukki nit ci àdduna bi ñoo ko mos a am maanaam prix boobu ñu ko jox en 2015 ca Japon àdduna bi li mu yaatu ñeent fukki nit wala lu kopp tuuti ñoo ko ci am kon muy lu rëy loo xam ni Sénégal am na ko sénégalais am na ko waaye ñu gis ci loo xam ni état du Sénégal doxale na ko dinañ ci ñëw kon li may jeexale mu ñetteelu thème bi mooy lu jëm ci li ma dégg nii OFNAC dafa war a dem seet xaalis bi nga xam ni addiya ji nga xam ni kii di jabari Sëñ Béthio soxnaam jox na ko mu toll ci 270 millions ñu ni OFNAC wax nañu ni dina xool fu xaalis bi jóge ak yooyu loolu dinañ ci ñëw kon ñu tàmbalee ci waxi mandat bi mbokk yi nous sommes en 2017 il est vrai que su fekkoon président de la République respecté woon na kàddoom kon 2017 bii ci la ñuy def élection présidentielle yi waaye loolu amul kon la mu waxoon jóge na ca lijjanti na ba 7 ans lay def kon 2019 la ñuy def élection yi loolu ñëpp xam nañ ko kon premier mandat président de la République sax jeexagul ñu dégg coowul troisième mandat man foogoon naa ni Sénégal weesu na ci wàllu acquis démocratique ak yooyu weesu na lu ñuy wax ndax diw ñi mën a fee def ñetteelu mandat wala ñi mu ko fee def wala 5 ans lay def wala 7 ans lay def loolu man jàppoon naa ni réglé na mais en réalité réglé wul parce que Ablaye Wade mi nga xam ne moo ne woon da koy réglé moom moo jëkk a salfaañe lam tëraloon waaw ñëw na ñu fal ko 7 ans mu ñëw def 7 ans waaye dindi ko ni dafay def mandat de 5 ans ndax 7 ans dafa ëpp wëlbatiku dindiwaat ko delloowaat ko 7 ans kon coow li muy bari ndeke du gan ci réew mi waaw yàgg na fi bi ñu commencé coowul mandat Abdoulaye Wade bi mu toogee rek lañ commencé coowul mandat ndax moo fi njëkk ni mandat 7 ans dafa ëpp te ñaari mandat doy na loolu moo taxoon ñu foogoon ni coow li jeex na waaye moom ci boppam comme moom moo ko salfaañe moo tax ñu ciy waxaat en 2017 17 ans après mbokk yi lu ne taxaw ci suñu kanam urgence yu ne taxaw ci suñu kanam ci wàll yépp nit ñi di souffrir am ñuy faatu ci hôpitaux yi dinaa ci ñëw ñuy waxu président de la République ndax mandat bi président la concerné kenn nit ci sénégalais yi la benn sénégalais mooy président de la République moom la mandat bi ñuy coow concerné est-ce que président de la République di benn sénégalais donte am na ndomba tànk gi gën a rëy gi ñu wax ni moo gën a rëy ci réew mi est-ce que mérité na ñuy monopoliser le débat public sur des sujets comme ça sama réponse c'est clair c'est non d'autant plus que li ma jox raison mooy d'ailleurs maa ngi jékkalu ci ñëw gi ma ci ñëw parce que li tax ma ñëw ci nag mooy dañ ciy wax waaw mais man jàpp ma ni loolu priorité la mais comme leeral dafa am solo te nit ñi ñu ngi bëgg a jaxase seen xel aussi man su ma ci amee lu ma ci mën a leeral ma def ko rek loolu mooy li ma ci jublu ci wax ji mais du question importance bu ma jox affaire mandat parce que man pour man loolu c'est secondaire. C'est secondaire pourquoi? Parce que l'actualité m'a donné raison. Barki démb xale bi nga xam ni mooy Aïcha 12 ans faatu dans d'atroces souffrances au niveau d'un hôpital de Pikine ñu naan erreur médicale la ñu naan dañ ko laaj 200 000 joxewu ko moo tax fajuñu ko
version yi bari mais lenn moo ci constant mbokk yi mooy la défaillance de notre système de prise en charge sanitaire dans ce pays loolu moo constant waaw parce que bu fekkee affaire erreur médicale la responsabilité médicale est sans doute pénale des médecins et des chirurgiens est engagée loolu justice moo koy réglé mais loolu balaa ñu cee yegg dañuy gis ni lii dafay wane jafe-jafe ak problème ak catastrophique bu situation catastrophique au niveau de la santé dans notre pays loolu du priorité mbokk yi balaa nga naam ne fa defe naa balaa ngaa coowul mandat coowul voté ak wuti carte d'identité wuti carte d'électeur ak kii lay voté la kii am na yoo xam ne taluñu loolu mbokk yi waaw kii faatu moom talatu ko ay mbokkam tamit talatuñu loolu parce que xoolal doom ju am fukki at ak ñaar nga ñàkk ko non seulement nga ñàkk ko mais nga ñàkk ko dans gis ni elle est morte dans d'atroces souffrances mbokk yi loolu kuy wayjur sa xol dina metti ci loolu kuy wayjur sa xol dina jax-jaxi ci loolu kon man pour man sax indécence la c'est indécent ñuy indi coowul mandat lu mel noonu nga xam ne ça concerne la personne du président de la République ou sans doute l'institution mais en tout cas ça concerne une seule personne boo xam ni nee nañu institution la mais moom la concerné donc waruñoo monopoliser débat bi ci ay naxasaxandang yoo xam ni ngeen baal ma naxasaxandang laa ko tuddee parce que dinaa ci ñëw léegi wax leen ni coowul mandat loolu article 27 la ñuy coow di ko wax man li ma gën a metti ci Sénégal li koy indi suñu ñi ñu tuddee ay intellectuel ci lañ bokk ngeen baal ma waaw ñi ñu tuddee ay intellectuel li ñu war a leeral ci réew mi ñoo koy lëbëje ñoo koy jaxase waaw à quelle fin je ne sais pas lu leen tax a jóg je ne sais pas yan motivation lañ ci am je ne sais pas mais on a souvent tendance à complexifier ay débats yoo xam ne ak di ko indi ci niveau technique boo xam ni le commun des Sénégalais du ko comprendre peut-être que loolu c'est voulu pour que pas que les gens comprennent mais man dama foog ni un intellectuel du caageen ku jàng ba bari diplôme mooy koo xam ne il est capable de se saisir des problèmes de la société dans laquelle il vit pour proposer des solutions à ces problèmes-là c'est tout intellectuel weesuwul loolu du question ku jàng français wala ku ko jàngul ku jàng arabe wala ku ko jàngul ku jàng chinois wala ku ko jàngul déedéet l'intellectuel liñ koy mesurer mooy l'intelligence qu'il a à apporter des solutions ou en tout cas à proposer des solutions aux problèmes auxquels sont confrontées ces populations loolu mooy rôle intellectuel mais suñu demee ba intellectuel mooy jaxase débat ci réew mi surtout que le débat juridique dafa technique waaw droit ci boppam dafa technique boo bëggee dugal ci nag ay wane ci sax xam-xam wane ci nii laa ci toll wane ci ni maa fi ëpp xam-xam mais nit ñi duñu la topp on ne te suit plus on ne comprend plus ma ñëw ci nii article 27 ci constitution bi dafa wax ni la durée du mandat du président de la République est de 5 ans. Point. Nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. boo bëggee leeral da ngay séparer ñaari phrase yooyu waaw durée du mandat bi ak nombre de mandat bi amul benn rapport waaw parce que dañuy coow naan comme 5 ans mooy mandat bi est-ce que mandat bi président de la République yor 7 ans bi est-ce que kon mandat la mais loolu kan moo fi ñimee taxaw di ñu gëmloo ni président mandat bii muy def du mandat wala bokkul ci mandat yi ñu war a compter kon moom lu mu fiy def kon waaw kon dañoo bëgg a wax ni le mandat du président nañu dem jusqu'au fond des choses kon dañoo bëgg a wax ni le mandat du président n'est pas valide maanaam li muy def Sénégal sant ko kon c'est illégal station bi mu occupé kon c'est illégal loolu lañ bëgg a wax décision yi muy jël kon c'est des décisions caduques les décrets qu'il prend sont des décrets caduques mais imaginez mbokk yi situation boobu nañu ñu may jàmm mandat président de la République bi mandat la ndax bokk na ci yi ñuy compter ak duñ ko compter loolu ma ñëw ci kon mbokk yi
ma rappelé kon article 27 la durée du mandat du président de la République est de 5 ans. Nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs loolu mooy lan mandat président de la République juróomi at la kenn mënut a def lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo waaw muy leer ci wolof kon kenn mënut a def lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo bi mu naan kenn mënut a def lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo waxul mandat 7 ans waxul mandat 5 ans dañu ñaari mandat yu tegaloo kenn mënu koo def ci Sénégal lii nag mbokk yi daf may ma expliquer tuuti ci droit te jàllal maanaam loi la conception des lois mbokk yi am réew bu fekkee dañoo jóg ni dañuy légiférer ci menn mbir dafa am lu tax ñu koy def loolu la ñuy wax l'intention l'esprit ñi jàng droit xam nañ li may wax doo jóg benn bis rek ni damay légiférer ci mbir moo xam ni amul benn problème bu ci am wala gisoo ci benn jafe-jafe wala gisoo ci leen loo war a régler c'est parce que on est face à un problème wala à un vide juridique wala à une solution à apporter sur le plan légal moo tax ñu jóg ni lii kat jar na ñu légiférer ci loolu mooy l'esprit de la loi affaire mandat bii ak durée bi ak nombre de mandats yi nañu dellu ci esprit bi lu taxoon Ablaye Wade ni daf koy jëlee 7 ans indi ko 5 ans ba noppi def ñaari mandat maximum loolu esprit bi lañ war a taxaw coow li muy bari technicien yi di coow juriste yi di coow mais dégguma kenn ku ñëw ci li ñuy wax l'esprit de la loi ab loi dafa am lu ko tax a jóg lan moo taxoon a jóg lii mooy Ablaye Wade dafa ñëw fekk Abdou Diouf def 19 ans wala lu ko jege Senghor def fi moom itam daanaka lu ni toll wala lu ko ëpp mu ni lii dafa war a jeex ci réew mi ab président waru fee mën a nekk pendant autant de temps 20 ans ou 19 ans c'est trop pour un seul président de la République kon esprit bi mooy dañoo war a wàññi diir bi nga xam ni moom la fi président di toog loolu mooy esprit bi loolu mooy objectif bi ñu am ci ni dañuy légiférer changer la loi dans ce domaine-là bu fekkee ne da nga ni Abdou Diouf dafay defoon 19 ans ëpp na Senghor def na fi 20 ans ëpp na Ablaye Wade ñëw ni moom comme loolu ëpp na bu fekkee dafa ëpp kon lu ko yées la war a def waru la def 19 ans waru la def 17 ans loolu mbokk yi dafa war a leer waaw Ablaye Wade ci boppam nag moom moo jaxase xelum nit ñi parce que moom ci boppam moo indi esprit boobu ba pare ñëw travestir ko ci wax ni day defaat beneen 3e mandat te xam nga bu defoon 3e mandat ba gagné ko def na fi 12 ans defaat fi 7 ans kon 19 ans la fiy def bu gagné woon en 2012 19 ans la fiy def mooy lu toll ni li fi Abdou Diouf defoon kon kooku xam nga esprit bi taxoon mu ni day changer loi bi kon daf ko mujj trahir parce que bu fekkee ne da nga ni yàgg fi ci réew mi président bu fi yàggee nii waratu fee mën a am wëlbatiku yow bu ñu la falaatoon 2012 19 ans nga fiy def comme Abdou Diouf mais loolu ça veut dire quoi ça veut dire que jaxasoo bi lëbëje bi mu ngi jóge foofu Abdoulaye Wade nag man li ma ko reproché bari na mais loolu bokk na ci am na yeneen nag yoo xam ne wax dëgg yàlla il a beaucoup fait pour le pays c'est une référence dans ce pays mais jaxasoo gi coow li ci am ci 2017 ci mandat bi li tax mu am mooy 2012 wala sax avant élection 2012 yi débat bu mel noonu amoon na ci Abdoulaye Wade ni day bëgg présenter troisième mandat kon coow li dañu naan ku ndëbin récemment boo suyne lu ñu daw kon loolu moo indi wax ji mais bu ñu jaxase xelu Sénégalais yi esprit d'une loi bu fekkee texte bi wala la lettre de la loi su fekkee dafa am ay équivoque wala dafa am ay difficultés d'interprétation mais nañ dem ci esprit bi mooy kenn waru fee mën a def plus de fukki at ci réew mi ñaari mandat wala lu ko ëpp en tout cas kenn waru fee mën a def nekk fi président plus de 10 ans man loolu personnellement man du li ma gëm waaw du li ma gëm peut-être on aura l'occasion d'en discuter mais loolu moo doon esprit changement bi ñu indi ci au niveau de la loi constitutionnelle ci point bii kon nag bu ñu ñëwee bëgg ñoo indil la lettre de la loi bëgg ñu ci indil ay explications yu techniques alambiquées yoo xam ni
dafay dugal jiixi jaaxa ci xelu Sénégalais yi au moment où on a d'autres priorités je dis stop ça suffit man jàpp ma ni président de la République sañ na fee taxaw en 2024 ni day laaj beneen mandat waaw man loolu lu nekk nag mën nañ koo accuser président mais man ci sama man dama gëm loolu man jàpp ma ni ñeme na loolu lijjanteeguñu sax premier mandat bi jeexagul mais mbokk yi dégg leen loolu seetlu leen mbir mi premier mandat bi sax coow laa ngeen kur lu nekk ñu di ko accuser lu nekk lu ci bari am na loo xam ni dëgg la xëy na ci am na loo xam ni dañ ko exagérer mais toujours est-il que président Sall dafa mel ni def na fi 20 ans déjà ci mandat bii rek xawma par quel tour de passe-passe il peut se retrouver en 2024 s'il est élu évidemment en 2019 en 2024 naan damay laaj troisième mandat mbokk yi loolu ñun sénégalais yi ci boppam ñun la ñuy fantoo parce que loolu ñun ñoo ko war a teel a xam loolu ba pare bu naree am ñu taxaw ni loolu du fi amee su fekkee du la ñu bëgg waaw taxaw ni du fi amee am na ñu foog ni du tax mbir mi soppeeku parce que en 2012 bi ñu ne Abdoulaye Wade du présenté wu évidemment am na ñu jóg di ko kaas coow li bari am na ci ñu fàttu sax mais teewul mu présenté wu mais loo ci gis dañ ko falang loolu ak li nga xam ne moom la bëggoon a def xëy na teg fi doomam ñu di ko accuser loolu xëy na bokk na ci li tax mu jóge fi waaw man sax jàpp naa ni foofu duñ fa yegg président de la république maa ngi gëm ni ñemewu la taxaw en 2024 ni day laaj troisième mandat loolu nag mu ngi aju ci fulla ju sénégalais yi am ak fayda ak yitte ak vigilance moo xam ni sénégalais yi rek ñoo ko mën a am tous les juristes réunis mënuñoo président de la république su ko bëggee def mu def ko mais tout le peuple réuni empêchera ceci en 2024 man nag bu may wax ci 2024 li ñu koy wax moo tax mais damaa gëm ni déjà l'échéance c'est en 2019 ci la ñu war a décider ndax président day continuer wala day du continuer loolu la ñu war a wax loolu la ñu war a wax est-ce que 2019 dañuy reconduire président de la république wala dañ ko fiy jëlee teg fi keneen loolu mooy le débat le plus immédiat te loolu sax am na lu ko gën a immédiat mooy li ma wax sax tous les problèmes qu'on a au niveau de la santé au niveau de l'éducation école a ngi tijji école yow silim ñu ngi ko ne karaj tëj xale yi xamuñu fu ñu jëm grève dina bari ren mbokk yi ci réew mi waaw loolu ma wax leen ko nag gars yi ñu ngi tramé loo xam ni te les régulateurs sociaux ku mel ni Serigne Abdou Aziz Al Amine nekkatu fi mbokk yi nañu sëgg ci loolu xool loolu moo gën ñuy coow ci ay sujets yoo xam ni amul lu ñu benn njariñ on divertit les Sénégalais on amuse la galerie te malheureusement c'est les intellectuels ki ñoo xam ne ils sont censés éclairer le débat ñoo koy lëndëmal man nag dugguma ci le débat juridique technique ñu ci bari am nañu ci xam-xam bari nañu xam-xam ñu ngi coow di wax mais li leer mooy l'esprit mooy ab président waru fee mën a nekk plus de 10 ans waxuma laaj nag di fi def 17 ans mbokk yi loolu lañu bañoon moo tax Ablaye Wade ne woon dañuy changer mbir mi ñoo bëtiku bëgg cee ñëwaat lii bu continuer on aura toujours ce genre de débat stérile qui n'amène rien au pays. Deuxième sujet bi ma bëggoon a évoquer mu ngi jëm ci le Sénégalais le valeureux Sénégalais qui a été primé qui a reçu vraiment une distinction wax dëgg yàlla extraordinaire parce que distinction la boo xam ni ñi ko am ci àdduna bi 40 la ñuy toll kooku bi nga xamee ni am na distinction boobu moom il est basé en Suisse le gars il s'appelle Celestino Furtado Rodriguez Pereira ok mais c'est un Sénégalais bon temps boo xam ni jàng na li muy jàng ba am ci ay diplôme ay lijaasa lu jëm ci wàllu cellule waaw dundu cellule yi loolu la jàng moom waaw ba am ci raaya boo xam ni jox nañ ko en 2015 ba mu cey dem am na ci partie boo xam ni dafa waxoon ni xaalis la buñ ko jox waaye beneen bi c'était un matériel médical boo xam ni moom la ñu waroon a jox réewum Sénégal mi nga xam ni moom sénégalais la réewum Sénégal waroon naa am
matériel, un lot de matériel médical estimé à plusieurs millions de dollars. Bon, ce matériel nous est passé sous le nez parce qu'aucun officiel sénégalais n'a daigné se présenter ce jour-là pour accompagner notre cher compatriote. Bi nga xamee ni publié naa benn audio vidéo ñu bëri seetaan nañ ko daanaka jege na ay 195 000 vues xaw ma 200 000 xamatuma sax nu mu toll mais ñu ci bëri dañoo indi ñëw ci li nga xam ni moom la ñu def Sénégalais bi ma fàttali ni raaye boobu c'est l'Académie internationale de cytologie moo koy joxe li mu récompensé nag mooy liggéey bi nga xam ni moom Célestino def na ko ci wàllu gëstu ak ci wàllu formation ci wàllu li ñuy wax cytopathologie maanaam jàngoro yi dal cellules yi le 28 mai 2016 lañ ko jox ci cérémonie boo xam ni mu nga amee woon ca Japon dans le cadre du 19e congrès international de cytologie waaw Célestino moo doon 40e cytologue et scientifique au monde boo xam ni moo am prix boobu waaw mbokk yi 40 bëriwul de ci àdduna soo xam ni 7 milliards d'habitants la loolu nekk loo xam ni vraiment lu metti la ndax man li ma ci gën a metti sax mooy ba nga xamee ni vidéo bi génn na am na ci ñuy commenter am na sax ñu ma bind naan ma li waa ji wax attention def leen attention ci li muy wax est-ce que dëgg la est-ce que day dóor marteau am na ñu naan ma day dóor marteau ñu naan ma day jàppale Karim day jàppale Ablaye Wade mais man loolu sama yoon nekku ci sunu yoon warut a nekk ci kii day jàppale Ablaye Wade wala day jàppale Karim Wade li leer mooy il a eu ce prix là il fallait que man même su ci matériel médical amul woon mais prix bi toll noonu ab Sénégalais am ko ne serait-ce que benn officiel sax war na faa teew wala sax am ko woo félicité ko même soo fa mënul a teew mais kenn ci état bi félicité wu ko woowu ko pourquoi sans doute parce que nee nañu am na ay relation ak Karim Wade wala daf daan jàppale Karim Wade mais mbokk yi maa ngi leen koy wax ci benn chronique jamono yi ma ne leen gis nga parparloo ci réew mi moo ñuy sànq waaw moo tax on passe toujours à côté des talents on passe toujours à côté de l'essentiel on passe toujours à côté de ce qui peut développer notre pays et le sortir du chaos parce que bu ñu xamee ni am nga foo far wala mais far ku ko bañ mais far c'est normal kenn mënu la taxaw ni faruma fenn ay ñaari nit sax bu ñuy xeex ñaari nit sax laa wax bu ñuy xeex wala sax ñaari ginaar sax bu ñuy xeex boo attewul rek am nga koo faral waaw boo attewul sax am nga koo faral parce que ki nga jàpp ni moo man moo tax moom nga faral moo tax attewoo waaye ki nga jàpp ni dañ koo man bu fekkee moom nga faral di nga atte kon objectivité nañu ñu dimbali ci objectivité amul waaw ci science yi gën a exact sax am na ci considération yoo xam ni c'est des considérations subjectives nit moo am subjectivité nit c'est un être subjectif kon par wala far mënu la ñàkk mais l'essentiel ici mooy kii dafa yëkkati turu Sénégal yëkkati xam-xamu Sénégal yëkkati sénégalais yi ba àdduna si yëpp seen leen wëlbatiku waroon a mën a jëriñ ci am réewam dans le cadre médical l'équipement de salle d'opération les équipements en matière de radiothérapie de radiographie de mammographie yooyu yëpp on est passé à côté ñuy coow naan oui bu fekkoon Sénégal la ko tax a jóg mën naa wut ñeneen ñu ko accompagner est-ce que c'est vrai est-ce que loolu mën naa nekk est-ce que lu nekk ñu indi ko ci wax ji te wax ji du loolu wax ji mooy est-ce que war nañoo snobé sénégalais boo xam ni toll na fii ci xam-xam yegg na fii ba am raay bu toll nii loolu mooy wax ji li ci Sénégal waroon a am sax loolu liñ ci ñàkk te waroon ko cee am metti na xol mais li gën a metti xol mooy ñàkk considération bu ñàkk a jox considération ki nga xam ne ab sénégalais la te ràññi ko ci domaine bi muy liggéeyee am na ci ñu ma dégg ñu naan Cap-Verdien la du sénégalais mais Sénégal yéen loolu bu leen ko fi wax le Sénégal est un pays métissé loolu mooy suñu force
ki boo ko déggee xam ni sénégalais la sénégalais bon teint la man loolu du ma ci dugg sax waxi sénégalais la Cap-Verdien la du ma ci dugg moom ci boppam moo ni moom c'est un citoyen sénégalais te loolu lu am la jànge Sénégal jóge fa wëlbatiku ñëw Suisse installé wu fa depuis des années il a fait ses preuves dans de nombreux domaines kon loolu mbokk yi nañu bàyyi parparloo bi du caagin kii dafa ànd ak keneen ku dul président de la république que li mu wax dafay parparloo wala day dóor marto déedéet da ngay seet li mu wax lan moo ciy dëgg ak lan moo ciy jariñ réew mi nga jël ko donte doo ko féliciter sax mais nga tu en prends de la graine mais waroo képp koo xam ne kii àndul ak président lu mu wax du dëgg ku ànd ak président lu mu wax mooy dëgg du ñu dem fenn tant que ñu ngi ci loolu waaw mais féliciter encore une fois Célestino nga xam ni man xaw ma ko woon sax après lii lañ jokkoo waaw ci la ma ajouté Facebook ñu commencé discuter mais c'est un gars super talentueux waaw man xooluma fu mu bokk ak ku mu faral sama yoon nekku ci waaw c'est un scientifique c'est un gars valeureux c'est un chercheur boo xam ni il a été primé en 2015 par l'Académie internationale de cytologie pour son travail dans le domaine de la recherche la pratique et la formation continue en cytopathologie loolu moo ma intéressé ci mbiram félicitations grand ma jeexal ci li nga xam ne dégg naa ko muy ñu ne OFNAC dafay war a lu ñutu 270 millions yi nga xam ni soxna sëñ Béthio jox na ko addiya te dajale ko ci taalibe yi bi ma ko déggee ay dama jàpp pour plusieurs raisons bi ci njëkk mooy ana kañ lañu sant OFNAC muy lijjanti xaalis bu ay taalibe dajale di ko jox seen sëriñ dañ ma ko wax rek waaw mbokk yi ko xam kañ fan lañ ko sant OFNAC na ma ko wax na ma ko yónnee texte bi li tax ñu sant OFNAC sànq maa ngi wax l'esprit d'une loi li tax ñu sant OFNAC mooy dañoo gis ni corruption mooy la gangrène de notre société corruption mooy la gangrène de notre société te bu ñu nee corruption nag fi ñu njëkk a xool mooy l'administration la ñuy njëkk a xool mbokk yi avant ñuy xool leneen waaw te l'administration dafa yaatu policiers yi nekk ci tali beeg ñi nekk ministère les hauts fonctionnaires toute la hiérarchie de la fonction publique à tous les niveaux la ñuy wax loolu la ñu sant OFNAC ngir mu saytu ko bi mu ko saytoo ba noppi génn na fi ab rapport en 2015 son rapport 2015 ba tey mu ngi ci tiroir yi pourtant 7 personnes OFNAC teg na ci table procureur de la République le dossier de 7 personnes yoo xam ne dañ leen a war a topp ci ay luubal yu ñu luubal ci seen doxalin 7 personnes déggoo ci kenn ku ñu woo boobu ba tey lañ ca def sax mooy ki def rapport bi muy présidente bi dañ ko faa jëlee dàq ko ci dàq yi woo xam ne bii ba nag ni ñu ngi wax ni dàq yi ñu jaarul yoon waaw waaye loolu du débat mais jëlee nañ ko fa moom ci boppam la ñu sanctionné au lieu de sanctionner ceux qui ont commis les forfaitures et les détournements dans des services et des administrations publiques ñuy am nag day xool li nga xam ni moom la taalibe yi Sëñ Béthio jox man ci sama bopp je suis souvent très critique avec Sëñ Béthio waaw ci jëfin yi ak ci seen philosophie beeg ni ñuy doxe ak seen yi ñuy def man ci sama bopp je suis très critique par rapport à ça mais nañu bàyyi di utiliser des cordes aussi sensibles pour des raisons purement politiciennes parce que man li ma gis ci mbir mi mooy li ñu ci bëgg mooy comme que am na murid yu bari yoo xam ne rafetlu wuñu xëy na ni Sëñ Béthio di doxe ak ci taalibeem ñu bëgg caa jaar pour diviser encore les mourides pour contenter la majorité des mourides loolu ñu bari seetluwuñ ko ci mais bëgg lu neex jàpp ni buñ ko defee dinañ def lu neex la majorité des mourides moo tax ñu jóg di wax loolu mais xam nañ ni doolu du dem fenn amul fenn foo xam ne fii am nañu possibilité di vérifier ab xaalis ay addi yi ñu dajale di ko indi loolu mooy benn ba ci topp mooy bu fekkee dañuy luñ bët affaire u Sëñ Béthio ci wàllu addi ji buñ ca jógee nañ dem compte bi nga xam ni mooy compte Serigne Touba bi nga xam ni xalifa bu fi toog moo koy gérer nañ dem luñ bët xaalis ba ci nekk fu mu jógee il faut être conséquent dans la vie
Il faut être logique dans la vie. Il faut pousser la logique jusqu'au bout. Bu fekkee ni addiye ji ñu dajale jox ko sëñ Béthio dañ ko war a seet am na leneen lu ñu war a seet lu ko ëpp xaalis bi ñuy dajale di ko def ci màggal gi nañ ko seet bu boobaa xaalis bi ñuy dajale di ko yóbbu Tiwaawan nañ ko seet xaalis bi ñuy dajale di ko yóbbu Njaasaan nañ ko seet xaalis bi ñuy dajale di ko yóbbu ci Laayeen yi nañ ko seet ci suñu mbokku xaadir yi am nañu liggéey kon addiye dafa yàgg ci réew mi dafa bokk ci réew mi am na yoo xam ni c'est une boîte de Pandore boo xam ni kenn waru koo fooye kenn waru koo ubbi pour des raisons politiciennes man jàpp ma woon ni OFNAC politicienne moo ko tax a jóg bi fa ndaw si la nekkee nag xëy na loola c'était pas le cas mais bi nga xamee ni ñëw nañu di descendre aussi bas ci ay lijjanti ay xaalis bu fu ko ay taalibe jële mais loolu c'est travestir l'esprit même de l'OFNAC waaw man daal su fekkee ni dañoo am fit bay seet nañu dem seet compte bi nga xam ni bi fi sëñ Saliou di jóge compte boobu xaw ma nag loolu c'est le chiffre est vérifié ou pas mais wax nañu sëñ Saliou wàcc na fi lu toll ki 17 milliards 270 millions la ñu wax fii nañu seeti loolu lu tax demuñu seeti ko waaw loolu sax Ablaye Wade laa koy wax parce que Ablaye Wade moo fi nekkoon mais dama bëgg a wax rek ni am na loo xam ni ay waxi picc la waxi ku daanu ci sareet la waaw ma teg ci ni mu ñetteelu mbir bi mooy sëñ Béthio mii ñuy wax nga xam ne dañu naan dañuy seet fi ñu jëlee addiya ji mais li ñu war a seet ci moom am na dossier bu fi nekk boo xam ni c'est un dossier brûlant boo xam ni amatul loo xam ni dañ ko ciy seet ak yooyu il y a eu mort d'homme au niveau de Médinatoul Salam retenir nañ ko fi pendant un certain temps bàyyi nañ ko depuis booba xamuñu ci dossier bi dara boo waxee ñun la dañuy enquête ñu dara lañ ma baal enquête ñu dara le fait est que cette affaire ne sera jamais élucidée mais loolu moo gën a urgent parce que am na ñu ci faatu quand même man néew ma sëñ Béthio moo ko def xawma ku def ndax man je ne suis pas dans le secret des dieux mais en tout cas problème ngi boo xam ne il est avéré qu'il y a eu des morts seeni mbokk ngi toog di xaar kenn mënu leen a wax ba tey ana nan la mu faatoo ak ku leen faat ak nañ leen di indemniser loolu moo gën a far lii ñuy wax nii ay 270 millions bu ñu bëggee seet am na lu ñu seet waaw af nag moom ay waxam parce que man dama ci dul bëgg a sori parce que bi nga xamee ne jël nañ budget OFNAC bi inclure ko dans le budget de la présidence de la République ci laa xam ne OFNAC est mort de sa plus belle mort donc lii c'est peut-être un dernier baroud d'honneur pour faire parler de l'OFNAC ak itam pour amuser un peu la galerie comme sénégalais yi ñoom malheureusement ils vivent de polémique sur polémique chaque semaine am na polémique bu bees boo xam ne daf leen di fàtteloo l'essentiel je pense que c'est ça s'inscrit dans ce cadre-là mais ana OFNAC ak seet ay addiya waaw loolu moom man dama ne woon lii dinaa ko ci wax te du ma ci ñëwaat maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñu topp itam di jégglu bu fekkee am na kàddu yu ñu fi wax te waxuwul defar rek moonu tax a jóg maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen dig daje alxamis bii di ñëw bu ci yàlla àndee di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. Mama Khadija Bay Masajono Mama Khadija Bay Masajono naaj bu tàng bi yaa ngi yëngu sa njaay
di yaakaar sa borom yow soo xëyee naaj bu tàng bi yaa ngi yennu sa njaay jubal sa palaas ba yow soo xëyee naaj bu tàng bi yaa ngi wulloo yónnee ma tijjiite yow soo xëyee naaj bu tàng bi yaa ngi yennu sa njaay di yaakaar sa borom yow soo xëyee naaj bu tàng bi yaa ngi yennu sa njaay jubal sa palaas ba yow soo xëyee naaj bu tàng bi yaa ngi wulloo yónnee ma tijjiite mam li wóoroon na si man soo ñëwee ma ne baas ma mam li wóoroon na si man soo ñëwee ma ne baas ma bilay mat sa coono si yëgg nga yaa sa njabootoy yow daal mat sa coono si yëgg nga yaa sa njabootoy ni bàyyi woleen fàtte woleen yaa ngi wutalu leen teraloy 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 ni bàyyi woleen fàtte woleen yaa ngi wutalu leen sagaloy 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 masa jono yow de waaw kaa di jabay masa jono masa jono masa jono yow de waaw kaa di jabay masa jono masa jono masa jono yow de waaw kaa di jabay masa jono masa jono masa jono yow de waaw kaa di jabay masa jono masa jono masa jono yow de waaw kaa di jabay masa jono masa jono masa jono yow de waaw kaa di jabay masa jono masa jono